Fatou Bintou Ndiaye dina avorter waaw wala déet Tidiane ak Khady sëy bi famille bi nañ ko nangu est-ce que dinañ ko nangu. Sadikh Thiam mbaa pare na pour bàyyoo xale bi mu mel ni Sadikh fi mu toll nii lim ëmb dafa bari. salaamaaleykum mbokki internet yi dal nag jàmm ci Buzz 7 Media. Fatou Bintou Ndiaye nee na parewul pour avorter parce que doomam bi dina ko jur ci jàmm incha allah mais Khalil moom d'accordul parce que nee na Fatou Bintou waroo jël décision boo xam ne si ne man ànduma ci te dangay avorter te Fatou Bintou nag nee na ko duma avorter ndax doom ji dama ko yàgg bëgg yàlla may ma ko kon duma ko ray kon nag mbokk yi jàpp ngeen ne Fatou Bintou li mu def la war a def wala dafa war a dindi nga xam ne moo di ëmb risqué parce que xam ngeen li nga xam ne mooy ëmb risqué lu ne ngi ci wala dafa bëgg jural Khalil doom ba pare bàyyi ko fi te Khalil moom loola nanguwul kon jàpp ngeen ne Fatou Bintou ne am doom ci jàmm wala dina avorter diggante Khady Thiam ak ki nga xam ne moo di Tidiane sëy ba takk nañ ko de. Sadikh lan moo waral mu jékki-jékki rek takk diggante Khady Thiam ak nga xam ne moo di Tidiane te yëgalul waa famille bi est-ce que dafa xam ne Khady Thiam li muy dund jamono ji moo Tidiane dafa metti wala tàqaliko ak ki nga bëgg da cee jaar ba tax na day bañ ñaari xale yooyu mu dal leen wala dara di xew seen diggante ndax seen bëggeel jamono ji kenn mënu leen a contrôler mais est-ce que Bakir Thiam dina nangu li nga xam ne moo di sëy bi te gis ngeen bi nga ko mayee turandoo bi noonu mu kontaanee mu mel ni mer moo ci nar a topp ndax sëy boobu duñ ko nangoo mais nag problème bi ñaar la est-ce que Sadikh pare na pour dégg ko li nga xam ne bàyyi doom ji nga xam ne juru ko ndax gis ngeen jouru tudd ba nu mu doon buuree noonu di dal am lu ko naqari bëgg a wax te mënut a wax est-ce que bis dina ñëw mu taxaw wax parce que dafa fees dell ku ko laal rek mu yëngu. te xam ngeen ne mbokk yi ngénte doom boo jur dafa metti ci xol rawatina nag laay pen jur ko mu mel ne Awa Cheikh li muy mere Sadikh jamono ji li muy dund yërëm na ko ba tax na gis ngeen keroog nam def jàpp loxoom ne ko man maay sa jigéen maa lay dooleel kon jàpp ngeen ne seen xel mën naa rafet Awa Cheikh dina dellu si waaw wala déet wala day nangul ki nga xam ne moo di ABC mbëggeelam bi mu am ci moom te rekkiluwul benn yoon. Merci beaucoup mbokk yi loolu la leen indi leen tey seen chronique du jour mu nekkoon Babel wala leen di abonné tey partager ci yeneen vidéo